كما برهما waaye ku laa gis muy am fitna ci sob lu ci waxi mag bi Serigne Touba radiyallahu anhu waxee ne yàlla jox na ma lu mu joxul kenn te du ko joxati kenn ne ko loolu bi yow lu ci sa problème loo xam ci zahir sax mën naa am boo xam moo ci baati mais fekk mi ngi amee ab xaas ba lawal ba jeexee man ko lawal bi su ma ko naanoon da nga ko naan de ma ne ko gannaaw boo ko naanee danaa ko naan ma ne ko lu mën a am sax ci kaas mënta am ci yàlla ak ab jaam ñu dañuy dem dugg ci lu ñu xamul ko te kooke moom du murid du tiya fatxu murid yi mooy fatxu gu taalube di am muridu mooy taalube ku bëgg yàlla man arada allaha wa rasulahu fa huwa muridu adjectif muridu waa ji moo namm muraadu nag mooy kuñ namm iraadatu mooy namm gi mooy volonté bi nit am pour outil bàyyi mus naa réagir nag ci njëlbeenu fayda bi sant yàlla nee na taalube ñaare boo gisal dafay xeeb sama taalube su fekkee ne laxasu rek liggéeyal sëriñ bi dañ leen di xeeb mais nag chance bi ñu am mooy duñ murid muraad lañ murid moo am nguur mais muraad nag moom loo ci mën kii dafa liggéey ba weer da nga fay ko kii da nga koo may te bàyyi dafa ñu wax ne dafa yàgg ndaxte